Yes, ça va bien. Ça va bien, papi Youssou. Naka mbokay. Ça va. Wa xalé yi taxaw fi dafa am ñu ci dëkk biir kër bi. Ah. Waaw. Kuñ ci jappal bu ma kenn oo téléphone. Waaw. Ka duñu mëna tok. Ñom nañu tok ci biir kër. Bu fekkante ni da ngeen bëgg bokk ci liste bi ni ñu wër ëlëk bi leen seen mu ka da ngeen di taxaw fi après gendarmerie ñew ba ligé ñu jël quartier bi boole ko ci ñi nga xamantene dañuy andi ay perturbation et bi ci leen loolu jekul dëgg ok nga leen ci biir jërëjëf parce que taxaway bi motax ñom ñu o mama joggé kër ga top na ni jëfaat ni xol xalé yi waaw kon ci jappa do lay bay fi de dañ lay yob deug la jërëjëf tawakam dañ wara kalmu ndax ñu xamné yu jaraaf fi yeen ñepp ngi jërëjëf buri am buri am jërëjëf faara buri jërëjëf ku gaay nende sama gaay ñu dawe nice okay gaay bokay comme dañu giiné ñun ñoo rew ci Sénégal wax na ñun non mal civilisé bañu jappanté mbour n'est ce pas bon ñun dañ leen wara wané xam nga dem rew mu xawna tej waye wakam waxuñ am dé loolu ñu def demba dañ ko def tay def ko suba def ko bes bu mënta door su ko défé après ñun suñu bop ñu am pour gënë suñu affaire wané né nous sommes beaucoup plus civilisés que vous and non la gis am dé sama xalaat la wone ay yalla neen yalla aroy dund len ba doyal Wow.
Je pense. Je pense. Je pense. Je pense. Je suis en train de dormir. Je suis en C'est notre mon pan. Va, va. Bueno, no va a estar bien.